salaamaaleykum patriote sànq maa ngi wax ci biir 300 milliards yi nga xam te ni benn filière banque islamique de développement daf ko jox Sénégal pour 5 ans yi nii pour lu jëm ci agriculture ak yu demee noonu 1300 milliards. ma ni presse bi kenn bindu ci ma vérifié waat presse bi sànq ma gis ni Le Soleil bind na ci mais ca kaw la ko def maanaam fa mu ko def mënoo ko sax gis ñoom tey seen à la une ak information capitale bu am solo boobu toll ak 1300 milliards ak li ñu wax ci Sénégal yëpp que ni bailleurs yi daw nañu bailleurs yi ñëwatuñu ak yu demee noonu lu toll ni. Le Soleil nga xam te ne mooy journalu état bi noonu laa ko mën a tuddee waroon a def loolu à la une mais def ko moom mi ngi def nuñ ko sax seen anniversaire 55e anniversaire Le Soleil loolu lañ def à la une jël information bu am solo boobu noonu nga xam sénégalais loolu rek la ñuy xaar xool lu état bi di liggéey xool financement yi bu fekkoon te ni état bi dañoo demoon tey Alger ci sommet boobu nga xam te ni bii da ko organiser banque islamique de développement que ni Sénégal joxuñ leen xaalis boobu noonu joxuñ leen ko maanaam ñu gàntal leen ko. day gis presse bi yëpp moom lañ nar a bind ñëpp moom la ñu bind dee ni Sénégal dem na bii def fa demande wala def fa nangam ñu rejeté ko wala ñu wax leen déedéet wala nangam ñëpp moom la ñu bind. mais proposé nañ Sénégal jox nañ Sénégal 1300 milliards journal Le Soleil man jàpp naa ne à la une loolu la waroon def à la une mais da koo làq ca kaw nekkete gis nga ca coin ba ca kaw ca fond ba foofu la ko bind que ni Sénégal banque islamique de développement ci benn filière am jox na ko 1300 milliards 1300 milliards du ay jaaxaan. ñun ñi nga doon xaar 1000 et quelques milliards ci FMI booba ak léegi coow li topp ñu mel ni FMI moo ñu yor far yàlla ñu am ñoo xam te ni jox nañ ñu 1300 milliards yoo xam te ni su ma juumul amul sax intérêt parce que banque islamique la muy lu amoon solo moo war a nekk à la une partout surtout nag Le Soleil surtout Le Soleil. su ma jógee foofu dama ñëw ci banque centrale africaine ñi ngi daje pour xool lu ñu waxtaanee pour que Afrique am benn monnaie unique ñu ngi ci nekk di waxtaan instant yi banque centrale yépp pour Afrique nu mu amee benn monnaie unique man jàpp naa ne loolu nag dafay yeex pour Afrique yépp dajaloo. pour ñoom benn monnaie unique balaa ñu koy def boobu ko di ko taxawal dina yeex mais dama leen wax lan moo tax ñun ñu war a am suñu monnaie bopp moo xam ñun CEDEAO la moo xam CEDEAO da ciy boole ak waa AES moo xam AES kese la lu tax ñu war am suñu monnaie bopp dafa nekk lu am solo ci lay ñëw franc CFA lan moo tax ñu war ci génn est-ce que xam ngeen ni Ghana monnaie boppam la am te xaalis or moo koy garanti or mooy garanti xaalis mooy tax xaalis am doole Ghana amuñu benn jafe-jafe ñoom ñooy premier producteur or fii en Afrique. Ghana seen or du génn seen dëkk ñoom xeex nañu ba seen or ñoo koy génneel seen bopp ñoo koy raffiner seen bopp ñoo koy transformer seen bopp garanti ko ak seen banque centrale seen xaalis am doole ñuy gérer amuñu benn jafe-jafe Ghana. boo jógee ci Ghana Afrique du Sud moo ci topp seen xaalisu bopp lañ am ñooy ak seen or ñooy deuxième producteur après le Ghana Afrique du Sud seen or lañ yor ñoo koy extraire seen bopp ñoo koy gérer seen bopp génnul seen réew seen biir réew lay yem seen banque di ko après ñu koy garanti seen banque te ci garanti seen xaalis. di ci garanti seen bopp te bokk nañ ci puissance yi gën a mag fii en Afrique loolu moo ko waral seen or bi moo ko waral boo fa jógee Mali mooy 3e producteur mondial d'or mais problème mooy Mali moomul oram ay entreprise étrangère ñoo fa nekk di ŋàcc or bi di ko yóbbu Burkina Faso nekk 4e même chose seen or dañ koy jël di ko extraire di ko yóbbu léegi nag tendance mi ngi changé ñoom bëgg nañ léegi di téyel seen bopp seen or donc Mali moomul oram Burkina téewul oram léegi lañ commencé pour téye seen or ni dootul génnati ci ñuy gérer li ci am solo ci loolu mooy tey waxuma la sax CEDEAO mais tey ji bu CEDEAO boole woon AES booloo ñu créer seen monnaie bopp li fi nekk ci or maanaam suñu zone bi nii suñu zone Afrique de l'Ouest bi noonu CEDEAO fi mu nekk ak AES ñooy zone bi ëpp or ci àdduna bi te or mooy garanti xaalis maanaam tey bu ñu amoon suñu monnaie bopp raffiner suñu bopp suñu or di ko def suñu banque centrale di ko garanti ñoo nar a am monnaie bi nar a ëpp doole ci àdduna bi loolu nag arrangé wul tubaab bi ñoo nar a yor or monnaie bu dollar duñu seen waxuma la ak euro parce que or bi gën a bëri ci àdduna boor boobu la nekk buñ ko mënee téyel suñu bopp di ko extraire suñu bopp di ko raffiner suñu bopp muy garanti suñu monnaie ñoo nar a yor monnaie bi ëpp doole ci àdduna bi loolu président Ousmane Sonko comprendre na ko moo tax keroog mu waxtaan ci affaire monnaie bi dañ ci war a taxaw le plus rapidement possible gis moo lu ko tere Afrique xam-xam baa ngi fi mën-mën baa ngi fi da ngay gis ni dëkk yi yor franc CFA fu ñuy classé dëkk yi ëpp doole ci Afrique dëkk yi gën a développé ci Afrique duñu leen ci boole ndax lan France mooy ñëw ŋàcc suñu or bi ŋàcc suñu lépp di ko garantir suñu franc CFA bi te France amul or léegi ñun or bi ñuy jëlee Afrique ñoom moom lañ garanti maanaam ñun suñu or lañ jël ñoom ba pare di ci garantir suñu xaalis ñoom ñooñu loué franc CFA bi dañu ko loué naka lañ mën a développé ci xaalisu jàmbur ay Maroc Tunisie Algérie ñoom ca jamonoy indépendance après lañ génnoon ci franc CFA bi nekkoon nañ ci dañ cee génn créer seen monnaie bopp dem ñooñu gën a développé dem nañ bañu fi donc monnaie génn ci monnaie génn ci franc CFA mënul tee nga développé ndax ñu ngi ko yor te développé wuñu
développé wu ñu ndax moo bloqué suñu développement. mais bis bu yàlla defoon tey jii ñu ànd ak les pays de l'AES CEDEAO et tout créer notre même AES ni ñu demee seen bopp CEDEAO demee seen bopp mun nañu waxtaan am seen monnaie bopp. yenn politique yi mun nañ ci bañ a ànd mais mun nañu bokk monnaie am suñu or di ko exploiter suñu am suñu banque centrale boo xam te ne mooy garantir suñu monnaie boobu noonu amul benn dëkk bu ñu taxawal puissance la ñuy doon su boobaa. loolu nag arrangé wul tubaab bi moo tax président Ousmane Sonko déplacement yi muy def di dem di dugg ci pays AES di waxtaan loolu tubaab bi daf leen di embête daf leen di jaaxal parce que xamuñu fan lañ jëm. parce que ñoom xam nañ ni franc CFA bis bu ñu ci génnee dem tuuti amul benn dëkk boo xam te ni mën nañu téye dañuy dem di leb ci ay dollars di leb ci ay euro pour fay ko di fay di am ay jafe-jafe ci yenn yi bis bu ñu demee ba am suñu monnaie bu taxaw dëgg boo xam te mooy ëpp doole dollar mooy ëpp doole euro loolu puissance lay nekk dañuy dem dara duñ téye te dinañ ci waxtaan dara ci indi fii ay nit ñu waxtaan ci lu jëm ci affaire monnaie yooyu noonu mais xam leen ni or mooy garantie xaalis dëgg-dëgg moo tax xaalis am doole te liñ ci am ñun suñu zone bi benn dëkk amu ko ci àdduna bi. donc il est temps que nit ñi yeewu comprendre ni bi ñu Idrissa Seck daan wax naan le franc CFA est une bonne monnaie daf fekk moom da cee am lu baree mais franc CFA moo freiné développement pays africains yi suñu pays surtout bu ñuy lim dëkk yi développé ci àdduna bi Afrique duñ ci boole mukk dëkk yi yor franc CFA dëkk yi yor seen monnaie bopp gëm seen bopp la ñuy tudd ay Afrique du Sud ay Égypte yooyu la ñuy tudd ay Algérie ay Maroc ak yooyu la ñuy tudd mais duñ ci tudd benn dëkk boo xam ne dafay franc CFA parce que dafa freiné suñu développement.